Assalamualaikum waa aduna waa Sénégal waa Thiaroye maa ngi bëgg ñëpp vraiment di am contentement vraiment képp ku xamanteni ñaanaloon nga Ameth Deme supporter nga Ameth Deme muy supporter muy xam nga fan ci club muy fo manti nek rek maa ngi leen di ziaré di am mbégte di leen delloo ñaan gi di ñaan yàlla vraiment yàlla saawan baawan comme ni ngeen ma ko ñaanal woon yàlla may ñu ndam vraiment am naa mbégte am naa contentement bu baax a baax a baax maa leen di remercier ñëpp waaw di leen wax nag ne leen si jàpp nan gën a jàpp incha allah li suñu kanam xam na ne dina gën a baax li may faral di wax rek bu yàlla ne waaw léppay changé te incha allah lépp dina changé côté yooyu la Ameth Deme da koy tere. Assalamualaikum waa aduna waa Sénégal waa Thiaroye maa ngi bëgg ñëpp vraiment di am contentement vraiment képp ku xamanteni ñaanaloon nga Ameth Deme supporter nga Ameth Deme muy supporter muy xam nga fan ci club muy fo manti nek rek maa ngi leen di ziaré di am mbégte di leen delloo ñaan gi di ñaan yàlla vraiment yàlla saawan baawan comme ni ngeen ma ko ñaanal woon yàlla may ñu ndam vraiment am naa mbégte am naa contentement bu baax a baax a baax maa leen di remercier yéen ñëpp waaw di leen wax nag ne leen si jàpp nan gën a jàpp incha allah li suñu kanam xam na ne dina gën a baax li may faral di wax rek bu yàlla ne waaw léppay changé te incha allah lépp dina changé côté yooyu la Ameth Deme da koy tere.